daanu de ndax ci jëf ci liggéey bi la bokk da ngay defaat say recherche defaat say affaire ba vérita ñëw nga tegaat ko ci dëkk bi bu pertinent loolu fi leen ko fekk fi leen koy bàyyi nit dina wax dara léegi-léegi du doon dëgg fekk ne ki ko wax moo juum amaana wala nam ko waxee du noonu moom mu defaat ay investigation xam ne lii mooy dëgg mu bàyyi lale ñëw jéggalu Sénégalais indi waat liy dëgg ci taabal ji c'est normal loolu amul dara lu amul problème loolu. waaw comme léegi yow wax nga loolu mais man li ma bëgg laaj mooy yow jàppoo ne wax lu dul dëgg ay xale est-ce que du leen yàq. waaw xale yi moom bu ñu bëggee yàq loolu kese mun leen a yàq li yàq xale yi bëri na maanaam xale yi li leen mën a yàq bëri na waaw dèjà xale yi seen yàquwaay weesu na bu nu nekkee ci TikTok bi wa danoo war di topp ku ci mel ne Tafsir Abdourahman miy jàngale alquran ñu ci mel ne jigéen ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi di def diine ñi nga xam ne nii dañuy tafsir ñi nga xam ne ci yàlla la ñuy wax ak yonent bi nga bàyyi fi ñoom ñëpp topp am Adamo Soko ak Kaliphone Sall luy seen liggéey saaga day wax ju bon loolu dèjà foofu la yàqu commencé ndax ñii amaanam bu ngeen bëggee baax am na leneen lu ngeen mën a topp ñu dul Adamo wala Kali wala Soko no stress noonu la. lu tax booy wax nga dugal ci ñeneen te yow doo wax sa bopp képp. yemal sa bopp lu tax nga bëgg maasaale ñeneen ñi. parce que ñun ñëpp a yem leen def damay laal ñëpp ba ci Cheikh Ahmed. ma laaj la beneen mbir Adamo tey da nga ne tey bu fekkee ne da nga nit ki day wax xale yi war nañoo mën a suivre keneen wala déet mais yow magam jëmm nga xam nga lan moo baax ak lu bon ak lan nga war a wax tey nga war a yaa ngi nit ñi yëpp yow la ñuy déglu bu fekkee nit ñëpp yow la ñuy déglu. tey jàppoo ne wax ju rafet da ciy baax ci ñi lay déglu rek. wax ju rafet te looy wax na la doon looy wax mu doon dëgg. dëgg la wax ju rafet day baax ci ñi lay déglu mais Adamo ñi koy déglu xam na ne Adamo bu ko téyee mu ñëw waxu nit bu ko téyee mu ñëw jaar la ko ci yoon nit ñëpp déglu bu ko téyee mu ñëw am public gu boppam boo xam ne nii li ñu toppee Adamo mooy wax ju ñaaw ji ak Adamo li muy wax ak ni mu koy defee léegi am ñoo xam ne nii dëgg bi Adamo di wax moo leen intéressé maanaam public gu Adamo dafa yaatu tey laa la koy wax Mouhamed musuma laa wax lu mel nii dafa am ñoo xamante nii dañuy seetaan Adamo ci dëgg yi muy wax bu Adamo commencé rek bu ñu déggee dëgg yi muy wax dañuy kontaan ba woo seen famille leen kaay leen déglu Adamo teg na kaa bi ci taabal ji mi ngi koy leeral mi ngi leer naññi am ñoo xamante si nii loolu du leen arrangé ñoom public boobu dañuy dem ndax loolu yitteelu leen léegi am public ku saaga nday yeeg kaa yi non public kaa yi ñooy njëkk a ñëw kaa yi maam Ndiaye safoo lii def na fànta boobu lii waa kaa yi ñëw seetaan si léegi ñi nga xam ne kaa yi yitteelu leen dëgg jëleen yitteelu ak li Adamo doon wax loolu amul ñoom dañuy dem kaa yee fi des ñi nga xam ne nag saaga sa nday ay nangam taal ndeyam suuf defal ndeyam suuf defal ñooñu tim boobu dañuy ñëw léegi wërkatu kaa yi bu fekkee loolu arrangé wu leen dañuy dem toppi kaa fa mu am waa ñaful ci suuf daal di ñëw maanaam public gu Adamo moo yaatu noonu la demee kenn mënu ko réunir maanaam ñii lii moo leen indi lii moo leen indi lii moo leen indi loolu tey laa la koy wax pour nga xam ko noonu la demee. waaw tey Adamo day yëkkati nit ba ci kaw bu xëyee suba daaneel ko ba mu ne tot wala mu wax nit ñi ñëpp gëm na ni li muy wax dëgg la. c'est-à-dire tey mu jàpp tey Mohamed wax lépp ne Mohamed dafa baax nit ñi yaakaar ne Mohamed dafa baax mu jékki-jékki tourné ci suuf ne Mohamed dafa bon. yow c'est-à-dire genre question yooyu genre affaire yooyu ngay def noonu pour lan nga di ko def. boobu fekk na nit ka la mu jëflanteeg Adamo moo jaarul yoon rek Adamo tant que yaa ngi dox ak moom dëgg ci dëgg lay dox ak yow tant que yaa ngi jéem a wër di ko wër ndomba ak di ko wër xel xam nga jikkoom man moom sama. kon li nga bëgg a wax mooy bu fekkee ne nit ki même bu dee baax na sax da nga ko yàq. même bu fekkee baax na sax bu deful lu dul yoon damay ñëw ci internet bi wax ko. ma am lu ma la tegal. bisimilah. maaleykum gars yi salaamaaleykum. Diop dollar du nit. gars yi Diop dollar du nit. Diop dollar du nit gars yi Diop dollar du nit. score exact yi muy joxe ci football bi. di salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum Diop dollar jox ma sama xaalis. publicité la ma def loo démb gis ngeen vidéo bi war maa jox 500000 man bala maa def publicité sax da may fay avant mais comme que moom jotoon naa ko xam ma ne amul problème mu naan booy baa ngi dem mi ngi def dépôt bi sa 5 heures mu ñëw ne banque bi dafa tëj booy bi nee naa ko mu def dépôt 300000 500000 yaa ngi dégg ba mu yàgg mu ne am na xaalis bu may jot vocal yëpp ngi fii day waaj a dugg nii ci dépôt bi def naa dépôt bi ñu retiré max ba saa bi laay xaar mu jeex démb ba tey mi ngi fay connexion am boo ko woyee mu toog sonné du jël boo ko vocalee mu vocal la naan la xaalis baa ngi dugg barkaaleykum gars yi. salaamaaleykum gars yi. Diop dollar lu mu jàppul baaxut.
tey est-ce que lu mu jàpp baax na. jàppul dara mu sa jàpp man sama intérêt bopp rek laay xool booy yi nii ku dul King Saliou waxoo dëgg ñoom ñëppay fen ay arnaqueur la kenn du ci jàpp dara man xam naa ne lii ñuy wax dañuy fen yoruñu lu lekk mais man maa koy wax nii pour maanaam publicité bi may def loolu di ma fay sama xaalis man ma waxee ko ñoom ñoo may fakal ne ma nii lañ ko bëggee ma defal leen loolu man sama yónnewu ci li ñuy def du ma leen laaj coupon man chaque jour ma suyee perte ñii buñ aayoon dinaa di perte man mi nga xam ne ni ma bëggee naar bi xaalis bu ma am dugal ko ci parrain saa yi nag du sempre léegi ñii buñ aayoon man dinaa ñëw di perte di saaga Barcelone nag Real booba ngeen war a xam ne xamuñu dara kenn xamu ci tus kenn du ci jàpp dara ku dul King Saliou ñi si gis ñëpp ay arnaqueur man nag sama intérêt bopp laay xool mooy liggéey bi nga xam ne ni moom laay def muy wàllum publicité waxal ma lii ma wax ko jeex na amul leneen mais man miy def vidéo bi xam naa ne ñii ay fenkat lan dañuy duul noonu la kaa bi demee. ñëpp ñi ngay defal publicité ñu ci bari dañuy fen wala bu ngeen baal ma ci kàddu gi. ñu ci bëri ba mu des King Saliou. li nga wax dafa garaaw de. ñu ci bëri ñëpp ñi may defal vidéo publicité jëm ci wàllum xbet ku du King Saliou waxoo dëgg ku mën a doon kooku kay maa la ko wax. waaw da ngaa préciser fi mu toll nii nee nga ci wàllu xbet. ci wàllu xbet. ok waaye man damaa am leen loo xam ne nii dama koo gis ci wàllu Shogun. Jessica waaw. tudd moo ko waxuma Jessica de dama ne ci wàllu Shogun. parce que yaakaar mooy Jessica képp mooy def ay wàllu Shogun. waaw mais dama gis ne am ay retours yu bari même ci wàllu LR bi am ay retours yu bari. parce que ci wàllu LR am na ñu bari ñoo xam ne nii dañoo dugg ci wàllu LR mais dañ may envoyer message nee nañ même su fekkee ne oto bi ñu leen di jox ci seen wàllu bopp ñoom moomuñ ko. leasing lay doon ngay fay di fay ba jékki-jékki dañ koy nanguwaat dañ koy jëlaat. oto boobu dañ koy jëlaat doo ko mas a moom da ngay fay bay bëgg demee doo ko mas a moom. muy loo xam ne nii ñu ci bari xamuñ ko ci wàllu li nga xam ne muy Shogun. ñu ci bari ci ñoom ña nekk ci kaw ñoom ñooy gañe parce que képp koo xam ne yaa ngi ci suuf gañe woo te dañuy dégg ci say vidéo nga ngay. incha allah yow kay ku ñëw sax bu la gisee kontaan. yàlla baax na li ma incha allah li ma bëggoon a laaj Adamo mooy tey pourquoi parfois ngay xam dëgg teg ci sa tànk di wax le contraire. ça dépend rek ci situation bi. c'est-à-dire. bu ma leeree ne lii dëgg la moom damay jaar ci dëgg bi mais dafa am. xaaral ma tegal la vidéo kon Adamo yow da ngay gis dëgg. waaw. war koo wax ñëpp xam ne dëgg la. nga lank ne doo wax. il faut nga tegal ma vidéo ma commenté. déedéet. doo commenté vidéo bi. lan non doo teg vidéo bi Adamo. la ma la wax vidéo waaye tegal ma vidéo waaye man la Adamo nag bu ragal loolu tegal ma vidéo sama xarit bi ma tontu ci vidéo bi. mais Adamo déedéet mais xaaral Adamo. tegal ma vidéo non doo teg vidéo bi sax dama lay laaj li ma laaj dafa leer lu tax nga gis dëgg teg dëgg ci sa tànk di wax leneen lu dul dëgg. c'est-à-dire nga xam ne li ngay wax ni leer na ñëpp li ñuy wax dëgg la mais tey tànk mais da nga ne dëgg boobu doo ko wax. waaw mais man exemple bi laay fàtte il faut nga tegal ma vidéo léegi ma. non du ma la tegal vidéo tey moom da nga maa bëgg rek nga wax ma dégg lu tax. yow loolu wax ko rek yow lu tax nga di ko def rek lañ la laaj. maanaam. tey nga gis dëgg. non loolu ça dépasse ci situation yi parce que dafa am fen yoo xam ne nii day defar dafa am fen yoo xam ne nii day defar loolu yàlla bëgg na ko fen yi yàq ñoo bon. mais fen yoo xamante si ni day defar baax na man nag jàng naa de ñu ngi may gisee nii fen buy defar baax na. mais fen bii de waaye ma wan leen ko xaaral ma. tegal ma teg. ma teg déglu leen fii li yaayu Cheikh wax. Getting stuck in error loops and back. ma yaayu Cheikh moom dégg naa lii la wax nee na moom jot na photo yaa ngi nii ci sama téléphone. waa nee na nag kenn yónnee mu ko photo. le lendemain bi ma jóge Thiaroye ay 5 heures 6 heures timis yegg si jëlati sama téléphone man fu ma mën a dem su ma ñëwee rek damay jël sama téléphone ndax sama information doom ma déglu vocal bi mu ne ma vocal naa la ñii nee na naa indi 150 000 ndax coach bi nangu na ma pardonné na ma. yow moo may yee pour ñu julli jàkka jëlee jullee jàkk ji ñi miin nañ ko su ma génnee di dem Thiaroye Cheikh jaar na ne ak kurus bi moo ko doon wer jaar ko giide ba mu yegg. baal leen ma xool Cheikh xamul génn. xaw ma exactement fan la ko teg
naka nga xamee ne sa doom jooju. daal dinañ ko torturer ba mu daal di ñàkk ba ah mais kii yi ñu wane envoyé vidéo yi envoyé nañ ma ko ndax bi ma jaaxle bi ma xëyee dama dem ci paa bi ne ko papa. nee na envoyé nañ ko vidéo yi ak photo yi. léegi déglul. non Adama yónneewuñ ma photo dafa am koo xamante ne moo ci taxawoon boo ci def démarche léegi nag ñu am benn photo buñ ko envoyé ñu woo ma won ma ko noonu la fa demee mais man envoyé wuñ ma dara ndax loolu am naa yaakaar ne doomu aadama doo ko envoyé nit waaw. jeex na ba leer na. bàyyi waa xaaral déglu leen fii. waaw. ko ne ko ñëwal ñoo bokk teraanga yi ñëwal nga liggéey si. moo ko jox numéro yi moo ko guidé ba mu yegg. Cheikh xamul génn. mais naka nga xamee ne sa doom jooju. daal dinañ ko torturer ba mu daal di ñàkk ba ah mais kii yi ñu wane envoyé vidéo yi envoyé nañ ma ko ndax bi ma jaaxle bi ma xëyee. envoyé nañ ma vidéo waaw yi. mën na nekk xam nga maanaam tey da ngay comprendre benn affaire Mouhamed gis nga caméra yi buñ la tiimee da ngay jaxasoo mais man li ma jàpp mooy maire bi jotul vidéo jotul photo li ma mujj a wax ci vocal bi loolooy dëgg maanaam caméra yi buñ la tiimee da ngay jaxasoo boo minul caméra tiim nit ñi da ngay jaxasoo day compliqué si yow da ngay tiit di wax mais man bu nekkee conscient tranquille moo nekk audio bi léegi ba muy nekk ci caméra yi boobu la tiit maanaam li mu wax ci audio bi moom mooy dëgg li mu wax ci interview télé bi moo nekk bu jaxasoo bi mais lii moom mooy dëgg maanaam bii nii moo baax boobu noonu ci télé bi baaxul nii la kaa bi demee. bii nii conscient tranquille la àndal. kon moo mën na nekk kon li nga wax noonu mën na nekk tamit. waaw caméra yi boo ko minul loolu la. mais tey kon da ngeen a jàpp dañoo jàpp ne tey ki nga xam ne nii moom mooy Cheikh génnul àdduna. maire bi ba ma ko waxee dama ne ko man mii maa jàpp ne génnul àdduna mu ne loolu.